بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi seetaan MK TV muy télévision bu mag bi nekk ci grande mosquée de Touba ñu ngi leen di nuyu ci barab bu sell bii di jumaay Touba ci bis bu mag bi nga xam ne bisub alquranul karim la. tey di altine ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sulqaada muy weeru diggi tabaski dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci mois de mai atum 2025 di bis bu am solo nag ci lislaam di bis bu am solo ci yoonu murit ndax bis la boo xamante ni ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy alxalifatul am li tariqatil muridiya di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér moo joxe ndigalul ñu xëye njàngum alquranul karim comme ni mu ko santaane woon nga xam ne démb guddik biig la defoon guddik zikar yëkkati baatub yàlla bi baatub laa ilaha illallah fële ca daarul minan mu santaane waat ne altine ji bu ñu xëyee nañu def njàngum alquran ci mbooleem jàkka yi ak jumaa yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba ba ci biir réew mi ba bitim réew waaye nag xam ngeen ne jumaay Touba mooy xolub dëkk bi ba tax na mbokki taalibe yu bëree bëri bu ñu xëyee fii la ñuy jub si fii la ñuy jubal si niñ ko waxee woon ci ndaje yi nga xam ne moom la ñu weesu te daayira muxaddamatul xidma ànd koog rabitatul madarisil quraniya ci njiitul Cheikh Mouhamadul Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal daan ànd koog daayira is bu tarxiya ak kuréel yu bëree bëri yoo xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñii yor ay daaray alquran ñii di kuréel yoo xam ne sax ay kuréel yu mbokki taalibe lañ yoo xamante ni jamono yëpp ñi ngi waxtaan ci ni ñuy doxalee programme bi ba agsi ci bisub tay bi ñu xëyee 8 heures ci la mbooloo mi tàmbali nag ñëw gis ngeen jumaa ji mën naa laa wax ne la fi mu ne fukki waxtu rek daanaka mooy doog a weesu téewul mbooloo maa ngi fees dell mboolem tant yi nga xamante ni itam def nañ ko ci ëttub jumaa ji muy esplanade bi tant yëpp itam mbooloo mi fees nañ fi dell organisation beet niñ ko baaxoo defee lépp lu ñuy def ci jumaa ji dañ koy ànd ak daayira muxaddamatul xidma ni mu amee commission organisation bu nekk ci biir daayira bi ñoom itam ànd nañoo ak ñoom liggéey bi ba bépp matukaay boo xam ne war nañ koo jël ba mbooloo mi fu ñu nekk mën a jàng alxuraanul karim ci ak dal waaye itam moytandiku lépp loo xamante ni dana yàq liggéey bi ci wàllu jaxasoo ci wàllu melokaan woo xam ne méngoo wut ak barab bi loolu itam jël nañ lu toll ci 200 membres yoo xam ne ñi ngi tasaaroo ci biir. waaye itam lépp lu aju ci wàllu dispositif sécuritaire bi ci préfet ak sous préfet jël nañ ko ba mboolem élément sécurité yi ñoom ñi ngi fi ngir mbooloo mi mën a nekk ci ak dal ak sécurité waaye itam lépp loo xamante ni ci wàllu logistique la muy tant ñi nekk ak ba fa ñuy nekki waag basang ya ñuy kii ak yooyu yëpp bu ñu nekk bàyyi nañ ko xel ànd ko ak rabitatul madarisil quraniya bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo yor lépp lu aju ci njàngum alquran moom la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha dénk waaye itam ci wàllu communication xam ngeen yii yu mel nii bu xewee dañuy soxla li xew ci jumaa ji mbokki taalibe yi di ko am ba tax na MK TV ci matukaay yi mu jël bokk na ca fexe ba fu waay nekk mën a jël lépp loo xamante ni day xew ci jumaa ji moo xam télévision la moo xam site internet la pare na pour joxe lien yi ba nga xam ne kuréel yi jàng fu ñu mën a nekk ak njàng mi ak ambiance su njàng mi ak mbooloo meeg ni yëf yi demee du ci ump kenn gis ngeen ko ni ñu ko xàjjalee nga xam ne yokk yi ay xaliya lañ jël xaliya yi nga xamante ni mooy xaliya alxuraan yi séddale leen yokk yi baas bu nekk ñu xool xaliya bañ fay féetale ak nombre daara yi nga xamante ni ñoom ñoo fay nekk bu ko defee mboolem li wër jumaa ji itam ci wàllu santé itam jël nañ ci ay matukaay ba district sanitaire bu Touba ay poste avancé am na ko infirmerie bi nekk ci biir jumaay Touba def nañ fa ay éléments waaye itam poste avancé yi nga xamante ni ñoo nekk ci li wër jumaa ji lu mel ne bundu kër sëñ Abdou Borom Dër bi bundu kër Cheikh Mamadou Fadal bundu kër sëñ Saliou yooyu yëpp def nañ fa ay poste avancé district sanitaire bi jël ay matukaay yónnee fa ay éléments ba nga xam ne képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ñu mën la faa yóbbu kon daal mën nañ wax ne bépp matukaay boo xam ne waras na koo jël ci fu mboolay di daje rek jël nañ ko ci bisub tay bi ñu fas yéene wéyee noonu nag ba ñu julli tisbaar ba pare doog a xatmu sëriñ bi yewee mbooloo mi waaye nag bu leen dañ di ànd ak MK TV dañ doon ubbi rek waaye lépp loo xam ne lu xew ci diggante bi la ci ay interview ci ay image yu mën a doon di ngeen ko ànd ak MK TV ak mbooleem site internet ak télévision yi nga xam ne bismillahi rahmani rahim
الحمد لله رب العالمين.